honorables députés, chers collègues. Affaire ou Djerer yi lu am solo la. Olof Ndiaye néna lula bett mën la. Lula mënul tam dina wañi lu bari ci yow. Motax bala ñu ji lañu commencé xalat mbir mi naka la mëna démé. Ñu gënë rapport bu jëk le 3 mai le 3 mai 2016 rapport bobu dañu waxtaan ak gëssu kat yi waxtaan ak DPV ñu ni ben question lañ am dinañ ñëw wala duñu ñëw 3 mai buñu démé ba suñu xel gëna leer ci mbir mi ñu gën ben rapport le 27 septembre rapport bobu luñ ci doon seytu moy du ñëwé naka lañuy xexé ba nopi ñaata lañ soxla ci xaaliss pour xex lolu wone ni xaar yu bañ ñuy wax amna dëkk bu ñu nek dañ ko sooralé ci suñu liggéey pour bañ mu betti rapport bobu dañ ko djébal premier ministre mu djébal ko président de la république ba nopi ñu waxtaan ci conseil des ministres président de la république djël ndogal ni dinañ jox 3 milliards ministère de l'agriculture et de l'équipement rural pour ñu mëna xex mbir mi du féké ni am la mbir mi nak do ko day xex xexu kaw la ak xexu suuf ñuy bëre mëna ñu wax bëre kaw ak bëre suuf ah du féké ni bëre kaw bi la waxtaan nañu ño xamni ñoñuy lué avion yu wara soti poudre bi bu dé bëre suuf am na ay auto yo xamni lolou lay def auto yoy itam commandé nañ ko xamuñu nak dem dina ñew wala du ñew lolou yalla moko xam ñuy ñaan ñu baña ñew mais du fekke ni ñew nañu xamnañu niñ koy xexé ba nopi di ñaan yalla dimbali ñu am ndam ci xex bobu du fekke ni war nañu xex non la mbir mi tere ci mbirum ñeereer yi.